Gaston Production présente. Ça veut dire qu'il est presque prêt, parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. asalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki Sénégal gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu ñaari wajur di am mbégte ak contentement di ñëwaat fii tey ci Mbour di seet si koo xam ne macha allah ndaanaan la kenn dootu ko présenté di suñu frère di suñu xarit muy le grand champion Bombardier waaye nag di dajewaat ak yéen ci seen poste bu mag boobu di gastonproduction.com di leen baalu àq ci julli gi nu génn di leen baal àq di ñaan yàlla mi borom jaam ñaan yàlla boo di jéggal mu am nag lu xew ci réew mi ñu koy wax mbas mi lii nag ñun ñëpp jaaxal nañu waaye ñu ñaan yàlla rek yàlla mi ko fi dugal yàlla na ko fi yàlla jëlee ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam sans plus tarder rek ñu bàyyi suñu invité mu nuyoo ak mbokk askan wi champion maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar taalibe Cheikh di nuyu ñi nga àndal yëpp Mao ak Bouba ak Aline ñu ngi leen di ziar bu baax. kon mu mel ne que mu ngi noonu ni nga ko waxee l'heure est grave mais man dama naan l'heure est tellement grave parce que bañ nañ ko ba màkk ji ñu jóge dañ ko limité te li fi jaar lépp gis nga ko waaye mu mel ne que dañu reporter li nga xam ni mooy sa combat ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye le grand champion bi nga déggee annonce bi ñu ni arrêté nañ lépp loo xam ne mooy activité rawatina li nga xam moo nekkoon le 31. man ni ma ko yëgee mooy ñu ngi woon si presque phase finale yi presque dernier jour entraînement yi solo naa ba dem entraînement bi ma nee ba commencé di entraîner si la ma sama manager woo Aline Gueye informé ma wax ma ni ma làmb ji dañ ko rapporté parce que vraiment feebar mu ngi si dëkk bi bon après dama koy waaw loolu moom dafa gën nañ sant yàlla rek parce que tey tamit avant tout la santé waaw avant tout la santé ku ne xam na ni tey bëre xel mu dal moo koy def nit ñi mënuñu nekk tëdd si hôpital yi ñii di dee nga dégg dëj yi fu nekk ku si amul ku mu dalu rek dal na sa mbokk wala nga xam ko mu dal wala sa xarit waaw donc bala ngay tal ay bëree tal ay yenn activités yi day fekk dëkk bi stable day fekk dëkk bi am wér-gu-yaram donc bi ma ko yëgee ma ni loolu sant yàlla rek yàlla lu mu def dafa gën donc ma jël ko ak philosophe xam ni yàlla mi nga xamante ni tey moo dogal lii am fi bu lu woon lool li tey mbër yi yàlla tere kenn dara mënoon na la ci dal moo na dal promoteur bi su boobaa it rapport day am rek dañuy rapporter combat bi donc voilà yàlla mi nga xam ne moo ko dogal daal bon nañ ko sant yàlla rek quoi. Bombardier ndax mos naa jël combat comme le 31 juillet bi ñu dem ba des 2 jours ou 3 ñu reporté ndax lii mos na. non man nag c'est la première fois mu dal ma Sénégal waaw c'est la première fois ma jël bëri combat tey ba mu des quelques jours ñu rapporté ko c'est la première fois mu dal ma mais tamit ni ñu koy waxee rek tout le temps da ngay préparer lépp waaw yàlla rek moo xam li xew suba ñun li ñu war rek mooy li ñuy dund actuel jour bi ñuy dund ñu xam ne tey ñu ngi ci lii mais lii xew suba yàlla rek moo ko xam ñun ñëpp kenn xamu si woon ni combat bi duñ ko bëri le 31 parce que ñun waaj naa sama adversaire waaj na ay mbokkam jóg nañ samay mbokk jóg dëkk bi yëngu mais xamuñu woon ni combat bi du am le 31 waaw loolu yàlla rek moo ko xam. yàlla rek moo ko xam ndax boobu ak léegi déggante nga fa ak Balla Gaye. non déedéet déggante naa ak Gaston. déggante naa ak Aziz. non waxuma Aziz ak Gaston de ndax déggante nga fa ak Balla Gaye. non dégganteeguñ wax dëgg yàlla. mais sama frère la comme ni ma ko waxee rek li ma yàgg a wax man mbër yëpp ku si nekk dama naan yaa sa trésor morom ñooy mayante xaalis ñooy mayante promo mbër bu amee valeur mbër moo tax kon man ñëpp samay frère lañu mais déggante naa ak staffam déggante naa ak Aziz
déggante na ak promoteur bi aussi. xam nga doon wax ni li doon xeeñ ci ñag bi la jëm. parce que def nañ fi lu mel ni annonce ndax am na combat yu jiitu woon seen i combat Pape Sarr tëggoon ko ñu reporté ko ma déggoon ci ay commentaires ñoom ñu taxaw ñu ni beneen combat duut fi am jour boobu su ma juumul yaa ngi doon teewlu live bi ndax doon nga sóor wala nga doon xaar sa bés ñëw ñu reporté ko. waa xam nga peut-être mënoon na am contexte yi duñu benn parce que man bi ma déggee dañoo rapporté combat boobu dama dégg ni sécurité la woon dañu amuloon sécurité moo tax xaw ma nag exact lan moo nekk ci biir réellement parce que nit aussi booy wax da ngay wax loo xam ne la wóor la réellement li nekkoon si biir xaw ma ko mais gis naa réaction à chaud ñu mer ne bu fekkee combat bi amul yeneen combat du ñu am affaire yu mel noonu mais dama jàppoon rek ni peut-être contexte yi du ñu benn ñii mën nañ am sécurité ñi bañ ko am ñii am ko mais de toute façon làmb bëri na coow torop mais amul problème yenn nii waaw loolu moom il faut nga am dégg-dégg bëri na coow nii mais bëriwul problème loo mënti gis rek bu coow li jógee rek après dañuy toogaat si benn table waxtaan si ko. Bombardier dafa continuer di entraîner wala daf ko jàppee rek comme après combat pour le moment bii ni nga toogee nii. waaw vraiment nag depuis ñu rapporté combat ba léegi benn yoon laa fi dem entraînement. te dama dem dawi rek. nit moom xam nga nit nga rek nit du machine. mbër est-ce que teeloo bàyyi. non xaar dama lay expliquer. nit nekkul machine boo xamante ni day fonctionner 24 heures sur 24. boo xoolee 5 mois yoo xamante ni au ma vie de famille. maa ngi concentré woon si combat bi di entraîner guddeeg bëccëg concentré wu sama bopp donc bi ñu rapporté combat bi nag damay jël benn une semaine boobu dama koy noppalu. noppal sama yaram ndax dama am yeneen activités yu may def am na beneen mbir mu may xaar mois de septembre xaw ma Gaston ak TFM dinañ ma ko may mais dama am combat MMA bu mag bu may xaar boo xam ne mois de septembre la donc incha allah rabbi lundi dama bëgg reprendre samay entraînement concentré wu si combat boobu tuuti quoi. am na solo mu mel ne que après combat bii nii lan moo lay xaar lan mooy xaar Bombardier ak fan nga jëm. non li may xaar kay benn affaire la rek Gaston dañu nekk ñun ci sous contrat. ak moom boo xamante ni contrat bi mu ngi en cours. waroon nañ ko def le 31 ku nekk dem. mais yàlla ñëw ak dogalam. donc amel nañ ko combat bi que muy naaj mu guddi mu dañ koy bëre. tôt ou tard waaw tôt ou tard dañ koy bëre suñu bëree ak moom ba pare desaat na beneen combat ak Eumeu Sène bon bu ñu war a bëree Gaston la. ñu dégg ñu ni Aziz Ndiaye def na benn sortie mu jot ki nga xam ne mooy Yékini parce que Yékini yow dama la laaj nga ni ma boo ko neexee mu jàpp ci sama combat mais Yékini mu jot Aziz Ndiaye ni ko jàppale wu ma Bombardier ci combat bi lan nga koy wax. non xam nga ñoom ñoo dugal turu Yékini sax si ay signature mais vraiment. Yékini bàyyi na làmb Joal la dëkk fii Petite Côte ñoom ñoo dugal turam si face à face bi. mais man bu ma sañoon ñu génne turu Yékini si face à face beeg combat bi. sa diggante ak Balla Gaye. waaw parce que vraiment gis naa ni nekk ci détail amul njëriñ. que sama xarit la que du sama xarit que jàpp na jàppul pour man yooyu amul njëriñ xam nga lan moo am njëriñ. mooy combat bi man ak Balla Gaye la. du Yékini ak Balla Gaye du man ak Yékini man ak Balla Gaye la directement bu ma sañoon à partir de tey turu Yékini nañ ko génnee ci combat bi man sama côté bokk. am na solo ñaata nga jotoon dépensé ci combat bi ci wàllum xarfu xuuf. mënu ma ko calculer fi mu ne kay vide naa Gaston kay xam naa ni. reliquat ngay xar wala beneen avance Gaston dinaa ko songaat moom xam na. reliquat ngay laaj wala beneen avance. non gas sama gaayen la. moom xam na ni rës naa. est-ce que gas gënu laa sonn. non moo tax. parce que moom dégg naa wàllum billet yi rek def na ci 7 millions. non déggoo bi may wax ci commencement bi ma ne ñu ngi koy massaw. parce que xam naa ni def na ci énergie. investissement ni mel. non daf si def xaalis daf si def énergie am. man xam naa ko boo gisee dernier face à face yi vraiment dafa sonn ba nga xam ko. mbër yi sonn nañu seen encadrement yi sonn nañu. donc mais nag ni mu demee nii moom vraiment moom xam naa dinaa ko songaat daal. mais huis clos bi est-ce que maanaam accepté woon ko huis clos total accepté woon ko gënu woon ñu def arrêté total ni bon xam nga day dépendre si promoteur bi xam nga mbër moom dafa am fu muy yem. mooy promoteur bi nga xam moo investir xaalisam. moom mooy xool lan moo ko arrangé mbër mi li ko war rek mooy moom mu entraîné ñëw date bi ñu ko jox mu bëri si. mais xam nga tey ñun mën nañ bëri huis clos. mais est-ce que bu ñu bëree huis clos dina arrangé promoteur bi. est-ce que tey bu Gaston defee huis clos arrangé na Pape Abdou Fall. est-ce que arrangé na ñoom Pape Thialis. tey Gaston mën na ko def mais day metti après si ñoom Pape Abdou Fall metti si ñoom Thialis. donc moo tax mbër mi li nga war rek mooy nga entraîné ñëw bëree mais nag huis clos ak yooyu moom promoteur moom moo koy décidé.
lan ngeen nar yéen en tant que l'association des lutteurs parce que dégg nañ seen président mu def sortie Gris Bordeaux. moment bi lan ngeen nar ak ban décision ngeen jël ak ban engagement ngeen war a taxawee ci li nga xam mooy wàllu mbas mi. non moment bi daal nañu joxante loxo parce que li ma wax sànq rek si biir wax ji mooy avant tout la santé d'abord fi mu toll nii ni ñu mën a xeexee ñun ñëpp ensemble ba jëlee fi mbas mii moo nekk priorité actuellement mais kantaan nag nekk fii di wax lan la ñuy war a décider pour làmb ak pour nangam man li ma gëm actuellement mooy nañu xeexandoo ensemble jëlee fi feebar bii xeexandoo ko ensemble mu jóge fi dëkk bi stable activité yëpp démarré waat. mbas mi bu fi jóge woon moom la ñu ñaan yàlla pare nga pour bëri ko ci saison bi wala combat bi dañ ko bëgg a xaaree beneen saison bi di ñëw. non loolu mooy li ma la Gaston moom mooy décider. moom mooy xool date bu ko arrangé mu jàpp ko ñun li ñu war rek mooy ñu entraîné nekk si ñu war a nekk. mais quant à date bi ñu ko war a bëri nag loolu promoteur moom moo koy décider. mais actuellement daal li nga xam moo gën a jàmp. mooy nañu xeexandoo ensemble respecter mesures barrières yi comme ni ñu def maag yow nii. gel yi bëgguma tooñ sama booy bi sax mais gel yi moom nañ koy raxasoo bu baax bañ ko takk. du dëgg bañ ko sol. di takk masque yi voilà. donc respecté xam nga moytu yenn dajaloo yi quoi. ma gis benn vidéo ngay mbalak ki nga xam ne mooy sa frère sa adversaire Bombardier kii Balla Gaye nga ni daf doon wax naan tous yàlla dogal na combat bi amul tous loolu lan nga ma ci dolli. non loolu baax na day jaay combat xam nga saa waay moom signature am day neex lu ne nga ciy dégg bu ñëweeg lu bees lu muy génne waaw loolu la quoi. mais nga yaakaar ni yooyu mu doon def ci biir signature yi nekkul woon doon la vexé ak yooyu. nekkul. doon la xaw a humilier di la vexé. xaw la sous-estimé. non man tollatuma loolu lu ma vexé. maanaam signature contrat loolu moo koy neex. mais bomb dañu gis ko signature contrat yi nga yaru woon loolu daal. non dal. waaw nga daloon mais moom loolu mooy sama cër parce que tey ñaar am na nu ñuy waxee rek dañuy yem ñoom ñaar. man loolu laa ko magee. moom moo toll ci coow ak yu xoog yooyu. man dama toll ci dal parce que signature contrat dafa am kilifa yu lay seetaan. yoo xamante ni looy génne sa gémmiñ di ko wax rek da nga ko war a seetaan bu baax a baax parce que suba moo tax. kon yooyu mu doon def rafetlu woo. non moom moo toll foofu. moom moo toll foofu peut-être staffam ak loolu lañ ko conseillé pour mu def ko. am na droit def ko mais man sama côté waratuma nekk signature di yuuxu ko ma xale bu ndaw dama war a dal wax lu nit ñi dégg. ñu gis signature yi ku mel ni Abdou Aziz Alain doon ñëw di def ay va et vient yooyu noonu est-ce que nekkul woon daf la doon déranger ci biir signature yi. non man dama ànd ak samay mbokk moom maa nag ay mbokkam. Aziz musul la déranger benn. non Aziz am na ay relation yu bien. c'est un frère. mais moom vraiment dama koy féliciter parce que dafa mën a sonn si nitam. dëggantaan. lu ñu mën di wax tamit moom day sonn ci nitam da ngay xam ni kii ki muy àndal. vraiment jaral na ko lu nekk mu ngi guddeeg bëccëg fu mu dem da nga koy gis mu ànd ak moom nekk ak moom di ko protéger loolu mooy devoir. man aussi bu ma doon ñëw damay ànd ak sama staff bu dëgër këng. ba nga xamante ni maanaam lu jëm si mbiri làmb li sama adversaire di def souvent sax du ma ko bàyyi xel du ma ko concerné. man li may concerné dëgg mooy man ci li may nekk ci li may def. mu bàyyi rek Mao bu fekkee am na question bu muy laaj. waaw man dama ko laaj rek comme ñun ñëpp CNG muy promoteur muy mbër muy manager. est-ce que ci diggante bi yéen jot ngeen waa CNG yéen ñi nga xam ne ñooy mbër yi yeneen mbër yi wax leen décision bi ñuy jël. non man Bira Sène recevoir na ma ñu toog mais pas après juste après combat non avant la mais comme affaire bi juste mu ngi soog a am mbir nag bu dalandoo ci nit bu dalandoo benn affaire bon nit ñi dañuy jaxasoo ku nekk day dem de gauche à droite mais bu affaire yi xawee stable tuuti dinañu recevoir nag. ñu toog wax ko li nga xam noonu lañ bëgg làmb ñu doxee noonu. parce que ñun ay acteurs principaux lañ ci làmb ji. waaw kii waat ma préciser waat c'est-à-dire que ci jamono bi. ni événement bi demee ak annulation bi am est-ce que officiellement CNG jot na lutteurs yi wala jot association des lutteurs wax leen ban taxawaay la am ci mbir mi. non pour l'instant non loolu amagul. loolu amagul moom vraiment. waaw loolu moom amagul wax dëgg yàlla. mais dina am loolu mënul ñàkk. est-ce que yow yaa ngi jokkoo ak Gris Bordeaux le président. waaw xaw nañ gëj a déggante rek parce que vraiment dama concentré wu woon trop si combat bi. kon est-ce que mën nga am information ndax jot nan ko wala jotuñu ko. waaw loolu aussi jar na ci peut-être mën na jot Gris Bordeaux. voilà mën na nekk. mais wax dëgg yàlla man Gris xaw nañ gëj a déggante. parce que dama nekkoon si concentration combat bi. depuis loolu déggante wuñu quoi.
kañ nga xalaata jox Gris Bordeaux revanche xaw ma kañ nga xalaata laaj Gris Bordeaux revanche. non xam nga Gris keroog ñu ngi dajee si plateau bi mu naan non sa waay ñemewum affaire yi man ko léegi naa la ragal ba jël keroog bi ñu dajee noonu bu ma Gaston joxoon ma fanaane ko. ah oui loolu mooy géej gi saf na xorom. léegi ngay bëre ak Balla Gaye 2 nga xam dogal ñu reporté à une date ultérieure mais yàlla dafa dogal am ku la sa soom dëkk muy Pape ñu ñooy ñaanal yàlla ci soom amiin amiin tey ngay bëre ak Balla Gaye di bëre sans Pape présence am physiquement ci yow est-ce que du benn poids boo xam ne day nekk ci yow nga koy bëre waale waaw wax naa ko si ay sama sorte yu bëri doon naa ko bëreel waale nag si combat bi bon bu fekkee dafa am nit ku meloon noonu jóge si yow ñaar rek la mën a def soit dina tax nga découragé ou daf lay yokk courage waaw man nag yaakaar naa daf may yokk courage parce que tey feeñ na sax si sunuy préparation feeñ na si lu bëree bëri yu ñu daan dox daan ko def yu bëri da ngay gis ni absence am def si manqué donc xam naa ne su bis ma taxawee ci géew comme premier combat boo xam Pape Dieng fa dinaa ko bëri wala incha allah rabbi. report bi Bombardier yi moo ci am chance wala Balla Gaye moo ci am chance kan moo naroon nekk le vaincu. non man li ma gëm. wax naa ko waxati ko man li ma gëm mooy bi may ñëw dama gëm ni damay daan. loolu laay indi ci làmb ji. waaye nag ay jullit lañu ay doomu aadama lañu da ngay entraîner ñaan lu ànd ak say mbokk. am gëm-gëm sa bopp. gëm ni ndam ngay am. mais ndam moom yàlla moo koy joxe yàlla sunu borom. man nee naa la combat bu ma mënti am ba may daanu damay jàpp sama xel ni may daan ba keroog leneen di am. waaw man loolu laa gëm. lan moo nekkoon ci sa xol loo xam ni bëggoon nga ko wax tey te tudduma ko. non xam nga combat bi sax comme mu ngi sunu kanam paaseegul. am na lu bëri jarul wax. dara weesagul. déedéet dara weesoogul parce que desaat na ay face à face desaat na ay yeneen jàkkaarloo. moo tax comme combat bi yàquwul dañ ko rapporter rek desaat na sunu kanam. ça dépend nag si moment bi muy doon ak ban mois lay doon ak ban période lay doon peut-être ma génn mais su ma waxtaanee ak ñi ma waxtaanal ñu ne ma dañ préférer nga resté waat Sénégal préparer ko fii laa koy toog préparer bu ñu gisee aussi ni war naa génn benn instant damay génn préparer ko. mais combat boobu c'est bientôt c'est le 25 septembre bii la. fii ak un mois et quelques jours donc yaakaaruma ni mën na jege combat Balla Gaye mais man même combat bu jege yantoo 15 jours un mois mën naa ko bëri parce que nekkul discipline yoo xam ne benn lañ sport de combat la mais discipline du ñu benn mais combat MMA un mois man da nga koy bëri kon bu ñu jàppee date boo xam ni am na un mois décalage rek mën naa ko def. non Gaston bu dee man sama côté amuñu lu ñuy toppante ci loolu moom xam na ma bu baax. boo ko laajee daf naan la man maay mbër mi gën a simple si ay mbiru waxaaleeg ay nangam. boo ko laajoon tey daf la koy wax. maa ngi moom amuñu lu ñuy toppante parce que seq nañu détails yu ndawaan yoo xam ne sax du làmb seq nañ yu bëri yoo xam ne du làmb tey su ma amoon soxla nii dama ko naan gas dama soxla nangam te xam naa ni bu ko amee daf koy def kon làmb ji ni mu dalee suñu kaw ñun ñëpp la dalandoo suñu kaw kon nag nekk fii di toppante ay yooyu moom vraiment. metti na si ñun mais metti na si promoteur bi. li ma yoroon yëpp dem na ci. nga approximaté rek à peu près parce que mënoo wax exactement temps laa ci def mais au moins à peu près ñaata nga ci def. à peu près. waaw war na ko jege quoi loo xam ne war na ko jege. parce que qui est sûr mooy à peu près mat na 30 millions. loolu la Balla Gaye jaral 30 millions yi la Balla Gaye jaral. non sama carrière la du moom rek. nee naa dama dese yeneen combat dese yeneen discipline. waaw man nee naa la entraîné wu ma pour Balla Gaye bëriwu ma pour Balla Gaye damaa dese yeneen combat ci kanam. metti na trop ñu si bëri xam nga léegi ak technologie bi am léegi information yi buy ñëw danaan day jékki rek ne bëm. man bi ma jógee entraînement dama woo concerné ñi nga xamante mënul ñàkk maa yëkka sama téléphone woo leen ne leen nouvelle bi kat nii la demee ñenn ñi ne ma man de yëg naa tuuti écho mais wóoruma woon mais bi ma ko waxee laa ko gëm. après ñu def benn petit réunion bu ndaw si guddi gi jël ko ak philosophie parce que maanaam dama ni réew bala ngay tal ay bëree tal ay yooyu réew bi day stable. la santé d'abord. waaw parce que tey bëgg a dem di bëri ji ñu ne hôpital yi fees nañu nit ñi ñu ngi dee est-ce que booy bëri ji di nga tranquille ñu ne nañ ko jël
gëm ne yàlla moo ñëw yàllaa ko dogal comme après la vie continue. actuellement daal li ma lay wax mooy état dafa war accompagner làmb en général laay wax peut-être ñun mën nañ wax ni ça va tuuti waaye dafa am ay mbër yu ndaw yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ji ñenn ñi amoon nañ combat ñenn ñi amuñu combat te Covid bi daf leen a laal ba nga xamante ni metti na trop. bu ma sañoon tey li ñuy génne di ko dimbale ay woykat génne ko di ko dimbale ay fecckat nañ ko génne dimbalee ko làmb ba nga xamante ni mbër yu ndaw yooyu nekk suñu ginnaaw bu dul ñun sax ñoom ñu mën see am lu ñu toogaale parce que affaire bi dafa laal secteur làmb yëpp. donc message boobu daal laa ni naa ko lancé état bi ñu gestuwaat làmb dimbali mbër yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw ñu génn benn budget bu mag bi ñuy génneel fecckat yi ak woykat yi génneel ko làmb. Bombardier en tant que champion en tant que tête de file fii ci Mbour. ban taxawaay la war a am ci ñi topp ci ginnaaw nga xam te ay xale lan ak ñi nga xam ne tey jii ñoo dëkk ak moom te ay dëkkandoo ci wàllum dimbali leen ci wàllum masque yi. gel bi ak dimbali leen ci li nga xam te si mooy seen wàllu dund. ok man social moom ku ne xam na dama ci yëngu lu bari. def naa fi social yu bari woo presse bi ñëpp fekk ko mais xam nga côté social mënoo tout le temps ngay wax def naa lii mais man fi ma dëkk xam nañu. su ma la waxee li ma dépensé tey si làmb ji du affaire bu ma waxee budget bi du affaire sëriñ kese. ku ne xam na ni si tabaski la ñuy jógee te dama am staff bu mag boo xamante ne dafa bëri lu ma war si ñoom donc su ma waxee budget bi loolu si la bokk. tabaski bi dama si def social bu bëree bëri. da nga doon joxe ay xar. waaw loolu def naa ci lu bari. joxe nga ay xar. bu bari sax. waaw. ñaar xar nga joxe. waaye xam nga boo ñu bëri dañuy wax ni boo ko defee wax ko yàlla taxatul. du dëgg. moo tax dañuy préférer def lu bëri. wax si tuuti waaw. mais maanaam baax na nga ciy wax tuuti pour ñi am lu ëpp yow li nga am sax. jéem a def lu mel noonu. parce que dañuy wax ne lu baax mën nga ko fësal ba nga xam ne am na ko bëggoon def lu baax te xamul fan lay jaar. bu déggee loolu dina ni diw maa ko ëppale te def na lii. kon dinaa def lu ëpp li mu def. copier ko daal. waaw. lan mooy si kàddu gu mujj. kàddu gu mujj daal mooy sant la ak gërëm ak ñaan mooy di gërëm bu baax Talibé Cheikh. ak waa Gaston Production. di gërëm aussi bu baax waa Gaston Production ak TFM. collaboration bi vraiment macha allah. di ñaanal aussi ñi nga xamante ni mbas mi dafa leen dal ba yóbbu leen yàlla xaar leen àjjana. ñi nekk si hôpital yi te koy dund actuellement. ñu ñaan yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen i mbokk. ñi mu dalul ñu ñaan yàlla mu bañ leen a dal. amiin te yàlla nag mi nga xamante ni moo yor jaamam mbas mi jaam la comme ñun. yàlla na yàlla fànqal ñu ko. mu jeex tàkk si àddina bi ba activité yëpp delluwaat. amiin yaa rabbi. ku nekk delluwaat si activité di gërëm nag bu baax a baax sama staff bi nga xamante ni vraiment coono yu nekk daj nañ ko. président bi Pape Sylla Dodo Mbaye surtout Moussa Loos. Mbaye booy entraîneur yi vraiment booy mbër yi dajoon nañ ci coono yu metti maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. autorités yi nag il faut ma wax ak ñoom. bu baax parce que bii dem nañ ba presque dernière semaine bi si la ñu bari commencé woon di réagir. mais prochaine fois bëgg nañ ñu teel a réagir. buñ ko jàppaatee. loolu nag junj doon na borom xel. waaw. mu ngi noonu mbokk yi champion boobu lañ dalaloon tey muy Bombardier ñuy ñaanaat encore une fois autorité bi ak sénégalais am ndaa bi ñëpp rek ñu àndandoo bokk ndey bokk baay ñu àndandoo xeex li nga xam ni tey ji moo tax ñu renvoyé li nga xam mooy le 31 juillet bi ak yeneen yu mel ni moom ñuy sant bu baax suñu patron di ko gërëm Gaston Mbengue di wax ni ñu ngi koy masawu tamit ci li nga xam ni moo xew waaye nag lu jiwoo jeexul jógu fa te bu yoon jeexul waaxu si du jeex di ñaanal bu baax suñu patron suñu xarit Makan Mbengue waaye maa ngi sant ñi ma àndaloon tey jii muy Pape Bouba sama cameraman waaye di gërëm waa TFM yi nga xam ne tey tamit macha allah muy Mao Cissé ak cameraman bi mu àndal ñu di leen jox di daje ba beneen numéro salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Gaston Production présente. Balla Gaye ngi noonu ci digg géew bi Thierno mi ngi jàkkaarloo ak
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura une contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre Voilà, dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires Il a 2 défaites. et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison.